waaw kay sëñ Cheikh jërëjëf. waaw lii jàlloon na fi ci ginnaaw maa ngi wax ne ñaari sart la nit ki war a am ci sañ koo jox, waaye nag nit ki it sañ na lu mbooloo séq mu yëg ne am na kafaa mooy am na capacité bu mat sëkk ci taxawu ko saytu ko ba nit ñi mën caa jot seen bopp mu laaj ko loolu lu dagan la ci lislaam mooy ne tarasux comme posé candidat laaj am réew dalilam mooy loolu yonent yàlla Yuusuf waxoon xasiisu Misr ne ko ij'alni ala xazaa'inil ard inni xafidun alim lu ne ko maanaam ministre bi wàllu mbay mi daal ak wàllu xëy na ressources naturelles yi nga xam ne mooy génne suuf si yëpp man nga ma koo jox ma saytu la ko ndax inni xafidun mooy ku wóor laa alimun ku xam laa kon yaar yooyu la soxla al ilmu wal amaana. nit ki daal lépp loo xam ne gis na ne lu ñuy dénkaane la pour askan wi war koo mën a jariñoo xeet wi war cee gis seen bopp mu gis yeneen nit jóg di ko laaj ne dañ koo soxla te moom mu yëg ne bu dee ci xam ëppuñ ko moo leen ko ëppale bu dee ci maandu ak ci set loxo gu tax ñu saytu ko moo leen ko ëppale kooka lislaam mayu ko sax mu toog loxoy kese di xool ba seen alal di yàqu déedéet daa war a jóg gàttandu leen comme ni ko yonent Yusuf desi woon ne ij'alnii alaa xazaa'inil ard lii jógee ci wàllu suuf si daal def ma ministre bi koy saytu ndax kat inni xafiizun aliim ku mën a ku wóor laa ku ko mën a saytu waaye ku koy doxal ci xam-xam laay nag xam nga lislaam dafa tere woon yaar dafa tere woon sawmul muslim fi musaawamati axi maanaam jullit buy waxaale dara ba koy bëgg a jënd nga dikk di waxaale yow itam leen xo yab zuru tadaaxoon dafay ji ak ngooneel ci diggante xoli jullit ñi ak labat góor guy labat jigéen bañ jegee ba jege nga dikk di dox sab galgal di labat lislaam daf koy tere waaye dinaan isaa rakkanaa bu fekkee jeng nañ mooy jigéen ji wane nag bëggam ci góor gi wane ak bëggam kilifay ko jigéen ki yëg ko wóniwul seenu gàntu waaye yëg nañ ko booba jegee am na geneen góor sañ ca dikkaat di labat si moom dafa war a bàyyi ba xam ne dañuy wéyal wala du ñu wéyal naka noonu ab jullit gis dara nga yor ko di ko jaay mu bëgg ko di ko waxaale nda koo soxla léegi ngeen wax ba xaw a jege ci prix ngeen xaw ma ngeen a déggoo kooku day araak benn jul mu dikk di wane ak bëggam ca loola jullit bu ñëw na taxaw xool ba ngeen noppi bu ngeen jaayantee mu seeti keneen bu ngeen xàccoo jaayantuwul mu soog a jënd waaye lislaam bëggul nit di labat nit ban jege ngay dugal sab galgal naan damay jamaale wala nit di wax bay bëgg a déedéet loolu dañ ko te ndax la day bañ bu jur ñoo noonu loolu ma sa xiyaas kon laaj comme laaj mu di wala leen nit di laaj ba nit ñi doyloo ko ba di ko bëgg a jox nga dikkaat dugal sab laaj yi itam mën naa bokk foofa waaye nag ni nga xamee ne bu doon koy labat soxna la ñu xaw a jegee te duñ ay ñu nawloo wante xam nga ne góor gi yor jigéen ji avance bu jigéen ji ku dund la diine ko ñoŋ la ko sàmm ko aaru la xam nga ne góor gi rek kàccorom bu ca duggee man na sax yàq jikkoom tàggale ko qualité lislaam yi amoon boobaa lislaam du bañ yow ma gën ngay si dugal sab galgal nag ndax ci fexe caa jot jamaale ba jam fexe caa jot lislaam da koy santaane ndax pour sauver jigéen ji loolu nag mooy comme réew yi ak yu mel noonu bu di dee laaj dara nga gis ne moom ma koy laaj yow moo la ëpp man ëpp la ca xam ëpp la ca lépp lu mu doon wóor na la ne nam koy ma doo ko mën a doxal noonu day xaraam ci nga dikk di laaj yow itam dafa xaraam ci yow waaw ndax dana jur ak noonu ba noppi dana lëntuloo nit ñi jaxase talbisul xaq bil baatil wala talbisul xaq bil baatil wa taktumul xaq wa antum ta'lamun ndax nëbbu gi dëgg weesuwul kii di laaj lu mu yooyu nga xam ne moo la gën a yeyoo ba noppi nga dikk wane na mayit yeyoo naa ko te xam nga ne yow yeyoo woo ko loolu nëbbu dëgg mënu koo féete rax ki jaxase ndax nit ñi moom ku faay ñaar xëccoo ku ne am fuñ far waaye kon bu wóoree ne ki mujj ñëw mooy ki nga xamee ne moom yéeg na ne ñi jiitu di laaj li ñuy laaj amuñ ci xam mbaa buñ amee xam moo leen ko cëpp amuñ ci kóolu teg man mbaa buñ ko ne moo leen ko cëppale ak yoonam ko moo gën kookoom lislaam du ko araamalal mu dikk di laaj comme ni yonte yàlla Yuusuf defoon ci ij'alnii alaa xazaa'inil ardi innii hafiizun aliim wallahu ta'aala a'lam.